or xale mais jëndal la woog man. oh toi aussi mais ku la weddi. asalaamaaleykum nuyu nañ leen ziar leen di leen wax ni yéen ci seen 5e numéro instant de rire ànd seeg seen xarit Pape Diamé di leen nuyu bu baax a baax di leen ziar di wax ni pour bagage jugul ci rek du jug ci di leen bégal waaw moo tax ñu sos lii tey waaw di kontaan ci yéen bu baax a baax di nuyu waa groupe WhatsApp bi ku ci mel ni Serigne Cheikh Bousso ñu ngi lay nuyu soxna Sophie soxna Mané Khadija mu Sëñ Fall nee na si madame Guèye jaar naa la nuyu la bu baax a baax a baax di wax ni nag lépp lu ñu fi wax dëgg la fekkee mu ngi fii mu ngi ñëw tey gis nga fekkee ngi waaw di wax ni nag kontaan nañ ci yéen bu baax a baax surtout groupe 6 bi nga xam ne grand-père ak Bayas def nañ ci liggéey bu am solo ñu ngi leen di jaar bu baax a baax di leen nuyu di wax ni social bi nga xamante ni taxawal nañ ko ñi nga xam ne commencé nañu dugal seen loxo ci loolu ñu ngi leen di ziar bu baax di leen di kontaan ci yéen di wax ni képp ku ci def sa dërëm suñu yàlla suñu borom moo la koy fay. parce que ñun lu social bi li tax mu jóg mooy dimbali doomu aadama yi loolu rek moo ñu tax a jóg waaw di wax ni sama copain. jaajëf gars yi jaajëf. oui sonn naa billahi. man waxuma loolu de. est-ce que ñu daan yeewu heure bi. man bidanti. yaa ngi bidanti. looy def ba doo bidanti. ni nga duggee démb si biir kër gi. say ndaw yu métti. kon dégg nga ma. dégg nga. non Pape affaire bu garaaw. dañ la doon koj. bon li ma def koj ma moo ma kon moo tane. man daal sama xarit bi Kils dafa ma invité woon ci ay xaritam quoi ay gaayam léegi gars yi ñu tox yàmba waaye yow léegi nag biñ toogee di taal man xaw ma xam nga man yooyu ma xaw ma ko pour man warga bi la ñuy foowantu noonu rek di taal di kii ñu ne ci tox bi miiruma leen nag xam nga mais dina dañoo jékki-jékki dégg ramasse ay 3 heures yooyu ay nit romb di taw naan ramasse lii gars yi ñu toogal doon jóg ñoom tamit taw man dama tiit nekkati ñoom yàmbaa la ñëw mais gars yi ñoom si seen xel quoi si seen xel gars yi doon dox ñoom jàpp nañu ñoom ñi ngi daw 300 à l'heure nekkati xam nga lañ doon tawee gars yi dinañ doon tawee moom la ni gars yi doon tawee gars yi dinañ doon tawee booy police yi di seet benn par benn di jàpp ñaan ñi mais si seen xel dañoo foog ñoom ñu ngi daw bu baax a baax tur bi la billaahi waaye yow de boltu yaa ko raw de an sa pièce yóbbu ma ko booy yaa tooñ sa bopp booy génn guddi da nga yóbbu sa pièce te et puis yow waaye moom li ki ñu ñëwee jàpp mi ngi naan mais gars yi ramas gaaw na de te moom daan fekk loolu moo jàpp billaahi wallaahi dama dem est-ce que xam nga leen gars yi jàpp nañu lépp luñ fi wax ay fen la mais yaa fekkee lu ne de gars yi ñii nii waaw loolu ngeen foog kon baax na sama sëñ bi bàyyi fa la toll zone bi de ngeen li naa la ndox de benn affaire tam am na xam naa di ngeen ne papa kër moom xanaa ataaya rek la ñu naan ku leen jam si reng caayan mooy génn dafa fekk ni yàlla dafa def duñ tux duñ yëy groupe waaw duñ naan duñ sóol duñ pardon jam li ci xaar waaw moo waral daal caayan bi saa su ne ngeen koy gis quoi moom la ñu naan mais geneen dafa am benn affaire bu tooy waar waaw daaw ma fekkee nag waaye bii moom maa fekkee Ndiaye Ndiaye dafa taxaw xoolal xam nga dernière Versailles am na beneen Versailles bu ñuy teg boo xam ne 2 personnes moo ciy nekk ñoo ciy toog. mooy bi nekk ci buntu bi. bi nekk ci buntu bi. waaw léegi bii nag benn la benn Versailles. léegi client yëpp yéeg comprendre nga ba mu des dernière Versailles ak Versailles boobu noonu mais Versailles boobu benn nit moo ciy toog kon léegi xam nga ñaari nit ñoo war a yéeg. waaw benn paa ak benn mère ñoo toppalante. paa bi yéeg
toog jàkkaarloo buntu bi. buntu bi tali bi quoi. waaw jàkkaarloo tali bi. léegi mère bu ñëwee dem ba yéeg teg tànkam rek commencé jooy jooy yu métti ndeysaan di jooy apprenti yi xam nga rek mooy waaye mère bu ma yàqal sama liggéey waaye mère looy jooy sama oto bi nii yow gaañ. mère bi di jooy rek apprenti bi dem ci chauffeur bi ne ko waaye mère gaañ mère bi bul dem de mère bi kenn xamul lu muy jooy nii tim sama oto bi di jooy nii gaañ chauffeur bi ko waaye loolu kay wóorul taxaw gaar ñëw si mère waa mère lan la mère bi di jooy waaw mère bi lan la xam nga gars yi dañu jàpp ni mère bi dafa xam-xam dafa am lu mu gis ci oto beeg yooyu quoi. xam nga waaw mu bëgg a xam lan la waaw mère lan la mère bi di jooy rek di jooy metti mère bi di jooy rek waaw mère bi ñu lan la jàngoro boo ko waxul du faj wax ñu lan ngay jooy. ndeke paa bi toog ca kanam tuy daa xam bagage di lan ba jàmm bon ndeke mère bi lu la gis di jooy. mère lan la ko jékki-jékki ne leen yu yaa ngi nii day nuuf te bëri keres sama gaz bi fay yow dina fay. mais sa waay nag yow soo yow. am sa maam yow sa maam bi doon fay dox yi. sa maam mu ngi fi de. Pape sa maam war na la fay de. Pape yow di nga fay lu dul gaz yi. non mais sa waay yow boobu yaa fekkee. alhamdulilah ba fekkee ma loolu de. umu moo ko fekkee umu sama benn doomu ndey. ndeysaan mi ngi Mauritanie sax maa ngi koy déggee umu. oui borom baax la waaye fekkee rek la mën comme dëmm. waaw ku ne mën na fa naa fekkee. nee na benn pël dafa nekk seen dëkk mais pël bi dafa bëgg Youssou Ndour ci xol bi Youssou Ndour la bëgg. nee bi mu takkee jabar ah ñu commencé sëy 1 an jël bi am doom. ñu ne ah pël bi moom bari góor moom bu amee doom moom mooy loolu mooy joxe tur bi rek yooyu. waaw ñu nekk góor nag gars yi pël bi daal di indi nagam nee na pël bi jënd ay nag jënd xar xam nga ñu rey feetu pël rek daal di tuddee naa ko Youssou Ndour. ndeysaan. bëggeen ñu ko Youssou Ndour de moom daanaan la moom coow la jeex 1 an 2 ans pël bi amaat doom reyati nagam ak xaram ñëwati tuddee naa ko Youssou Ndour. ah encore. mbëggeel ñu ne ah baax na beneen at ñaari at pël bi amati doom bu jigéen mag ja ne alhamdulilah rabbil alamin mag bu jigéen bi tur bii moom maa koy moom gars yi xëy 8 heures ñëw kër Samba toog di ko xaar pël bi di traîner ci mbedd mi ba 10 heures midi mu doog a ñëw ak nagam ak xaram ñu rey ndaw si ñëw ni ko waa Samba yow la ñuy xaar nga ne ci biir néeg bi rek toog boobu ba tey mu yéeg loolu may kaare loolu muy kaare ñu ne ko ah tur bi xale bu jigéen bi mu ne tuddee naa ko Youssou Ndour mu ne ko Samba yow dangaa dof wala la dal kii jigéen la mu ne ko yéegi sama yoon ci debb góor ko wula taal góor ko fële taal yi sama yoon ci jigéen ak góor tuddee naa ko Youssou Ndour ndaw si mer nag ni ko Samba xam nga lan la ñuy xamal kii yaay papaam waaye dafa am yaay mu ne ko ëmbal ndeyam ko ëmbal mu ne yaa ko ëmbal mu ne ko waaye tuddee naa ko Youssou Ndour ñëpp di coow loolu noonu dañee ko woote waxtaan taaj pël bi ñëpp xas ko ba pare ni ko nan ngay gisee jigéen ba nga tuddee Youssou Ndour mu ne tuddee naa ko Youssou maa jigéen Ndour lu ngeen ci mën leer mu bëgg de mbëggee doo ma sa tipse dafa garaaw waaye umu nga baal ma nag mais li nga wax yëw na de te ak ko ñëwee yàlla est-ce que du pël boobu moom xam nga am na paa yoo xam ne fu leen julli fekk rek bu leen jàkka jegewul la ñuy taxawul bi dëgg la pël bi dafa romb paa ñetti paa ñuy julli
paa yi di julli pël bi ñëw jël yàq bi teg. ara moo barkeelu fii tuuti waay. kàmbar sëgg paa yi di sëgg di si buñ sëlmalee jugaat kàmbar paa yi di sëgg di si buñ sëlmalee jugaat kàmbar pël bi jékki-jékki yi wàcc ndànk yi xëccaat yaram lonko ne leen mbete ko amul liggéey julli ko amul ab moo tax koor bi di ñëw yéen ba gaa yoo xam ne dañuy tàmm ay imam taf taf parce que boo waxee ñu ne jàkk ji imam bii moo gën a gaaw naa fi la jàkk ji imam bii moo gën a gaaw naa kon de yow sa pël boobu mooy sama pël bi rek dëkk bi ku fi gaañu boo fi gaañu sa soxna day ñëw rek def nii ku ñëw rek di la jaale day ñëw rek tëjëf la noonu rek ni la sigil di gaale xam-xam lu leer la yow histoire bu garaaw sax dëkk bi nag du ma la fan la ne ci biir dëkk yi ndax erreur day am su boobaa. ku ne yaa fay dem. déglu ma rek pël bi di topp benn gel boo xam ne comme kan laa ko mën a wax comme patron rek moom dafa jekk nag yàlla ko may noonu ginnaaw yi moom li mu yor ci xottu la soos xottalo si la pël bi di rëbb benn gel boo xam ne xott yi ni mu toll pël bi saa yu jullee day téye kursam bi wér di ñaan jëkkër ndaw si faatu du mu mën a jaare si yaa ngi dégg yàlla rek ñaan ngi nangu ñu xëy rek ni ko carte téléphone benn 7 heures mu décroché ñu ne ko sàmm diw de moo gaañu comme doon ñu ne ko jëkkër mu yaa xam laay gaañu yàkkamtee jaale ba ñu ne ko jëkkëru patron bi la xam laay gaañu yaa ngi dégg yàkkamtee jaale ji pël bi tëdd ci njeer asib sax def na ko ci asib dafa garaaw de asib na ko ci def yaa ngi dégg def Dakar ñàmb ji moom pour loxo ji lim ci lekk mënuma laa ñaari kilo la karité 10 000 la jël génnee ngañ oh yaa ngi noonu non yow tamit génnee ngañ di diw ba ngay def nii pël bi gàllu ngañ jëm nañ fa yow waaw déglu ma rek pël bee ñëw rang bi nekk ay ñaata personne ay waaw man na 100 sax pël bi rang gars yi di ko bu mbax waaye ba nga mënul gaaw dañuy jàllale nii ngay def ndax affaire bi dama koy sàkkandal de non parakee gàddu ngañ ndaw si moom daa sëgg rek pël bi ñëw kii damay rang waat damaa lay waat naan kaafu jinjeer yow rek la ay ngañ romb 45 romb 60 romb 80 jëm si 100 yi nga xam ne defatul nii mais nii la def booy loo fekkee wu ne bu ko nekkee. jëm barke Rasulaay pël bi raawaat ba yegg si jël benn loxo bi wàccee ngañ ba mu tolloo pël bi ñëw doo ko taay booy ndax looy wax day leer ndax Sénégal dañoo compliqué pël bi ñëw ndax si sëgg pël bi ni nii si biir di gaale kañ la gaale lu ko jotoon kan la def Ebola kan la def rhumatisme yàlla liggéey waay pël bi mi ngi yegg yàlla kaare ajjal boy xaaral ma dem usi ndox mu sedd ñu ma koy jiiñ de ñu ma koy jiiñ de mais boy daal xam leen li ma def nii billaay wallaay ñu ko mën a weddi bariwul de ndax man dong maa ko fekkee la ilaha illa yaa waa dëkk ba yaa waa dëkk ba non mais dañ boobu kenn mosu ko gis loolu kay man fu mu am si boppam laa bëgg a xam doo ko xam de ndax fii nga koy wax léegi pël yi koy la mbaa doo gaaw si jam
waaw gis ngeen ko xel nag yow tamit. balaa ma xel damay tàggoo ba pare. damay tàggu gars yi. ah di leen tàggu rek di leen jox dig daje ci seen beneen numéro instant de rire di ci gën a àndaat ak sama lakkal sama doomu ndey. Bayas ñu ngi tàggoo rek beneen numéro instant de rire. naa tàggoo na. ah acca gars yi kat xanaa koo nuyu boo leen nuyu. waaw dëgg yàlla. war nañu mën a tàggu. gars yi li ñu fekkee rek la ñuy wax nag yokkuñu wàññiwuñu yéen a ngi dégg voilà damaa bëgg muy leer rek damaa bëgg muy leer li nga yëf mag la quoi yëf fi xale jarul xale yi di ko xool waxtaanu mag la rek mag nga koy dégg rek comprendre. ah mu ngi koy lépp. yéen a ngi noo ah jaajëf. mais jëndal la woog man. Oh, toi aussi, mais que le dit.